ray yi bëri na trop parce que nit ñi comme weñ fi mu toll ni tembe mel ni dañoo bëgg a taxaw palaasu yàlla te loolu baaxut ci en tant que yow bi nga doon mbindeef rek nga xam nit ñi tey yoo dong yow ku la ko bind loolu mënoo ko nga def ko jëmmi yoo def ko mënoo ko te fu ñu toll nga dégg am ray indi ray am ray indi ray ndax donta jàngatu xasida lan waaye nag ci réew mi lañ dëkk di doomu aadama di jëflanteeg ñu duti jàngkat kon nag war nañu fu ñu toll di ñaan jàmm nag niwut di ko wax danga koy dox te di ko sabab su ma leereen tey fii bu ma fi ñëwee mën naa di lu jàmm naa ko wute te wëri jàmm foo ko mën àdduna noonu la baaxoo ndax kat damaa jàpp ne yow ma xam nga jëm sax jàmm fa gën fii ñu nekk ni jàmm fa gën ba tax na nañuy dimbali Sëriñ Muntaxa mu baax na ci jàmm ji mu woote ñu dox ci jëm dimbali gi nag kenn ku ci mënoon njëkkee ko ci sa bopp ndax Sëriñ Ibrahima mii boo ko bëggee dimbali ba ci njëkk la koy dimbalee rek mooy sàmmal ko ab deram ak alalam boo ko sàmmalee deram sàmmal ko alam rek kooka dimbali nga ko waaye nag saa boo ne damay dimbali waaye bu defal nii rek kooka moom ndimbal ka nekku fa ndax ubbil nga ñeneen beneen buntu bopp suñ ca àddoo bu lawee yow yaa ko indi te loolu mooy dem ba yu bari day xew te yii xew ci jamono ji mitti na lool ndax koo xamut sa tay la xamoo suba la te foo toll digg diw deena lu ko def ay reye ko indi bu dee suñ bokki jigéen yi nga xam ne ni tey dara wujjee jaru fi len bu yàggu rek Sëriñ Ibrahima ndeysaan benn soxna soo xam ne nii ndeysaan moroom soxnaam la téye soodee ko ndox mu tàng jër ba wut ba Sëriñ Tuubaa instant bi mu yooyu loolu ko fi jar loolu lan moo ko fi jar fii àdduna si nga xam ne dee kii na ba pare lan moo ko fi jar bu ko defee yooyu ñu mat koy bàyyi xel comme fa ma doon tëj nag ci yu mel noonu rek góor guy takk moom ñetti soxna yi moom toujours dee leen moytandiku muy soxnaas xëti ak soxnaas mbët ak soxnaas gileem loolu may lan góor fi mu ne soxna li tax jigéen mat nañuy bàyyi xel ci jigéen ñi léegi da nga gis ñoo xam ne dañuy taaru macha allah nga xam ne nii dara du manqué ci ñoom mais nag soxnaas xëti lañu maanaam góor yi waaye soxnaas xëti mooy Sëriñ Ibrahima tey kii bu ñëwee tey mën naa fekk Ibrahima ñuy defarum néegam ba nga xam ne nii dara manqué wu fi nga xam ne nii li mu bëgg dara du manqué lépp da ko koy jox maanaam dara manqué wu ko mais nag bu suñ borom dogalee tey moom mu dem ba mu leer kii nekk na ci jafe-jafe yoru dara mu xëy ne fër xam ne kaaf ga bu fa dara ni day xëy ne fër dem loolu mooy nitu intérêt mooy waaw koy mooy soxnaas xëti soxnaas xëti égal soxnaas intérêt waaw fekk yaa ngi yor mu nga fa boo yoratut mu takk lam yor yëpp jóg dem soxnaas xëti bon googuy tàkk gu ne del moytandiku boobu moytuwaate seeneen soxna si xam ne mu ñox soxnaas mbët te ñoo ñaari en général moo ñi gëm matériel ay jëf ay yëri yu rafet waaw góor waaye xam nga loolu lépp ci bànneex la loolu mooy xeetu bànneex la rek boo ba ci rax doon nga ñëwaat moytuwaate góor gu takkin nga moytu soxnaas mbët moom foo ko fekk moom boo ko joxee ñeenti téeméer benn téeméer bala yóbbu marché ndax xam nañ téeméer bi bu àggee du ci am lu baax mooy ñi kot waaw góor waaye moom xam na ne bu àggee du ci am lu baax léegi nag na muy def moo di day tëdd ba midi mu dem bu ko defee fekk jaaykat yi jeex mu jënd ay lambi bu ko defee ñëw bàyyi ba kii mu sotti ci ndox mu bëri ni ceeb doo xam ne muy niro bu ko defee la ca des mu yóbbu ko ca ndaw dal ëllëg ki si biir moo koy xam moo ki mbokki yaayam mi jëkkër jëru ci xam dara kooku mooy soxnaas mbët ndax la muy lekk moom doonte du moom na sol doom yi même bu doon maw yi moom na maw xam nga woo góor ku ko takk ne ko ci jàmm ndax bu fekkee say xarit ñëw bu leen ko taajalee doom gàcc waaw góore waay moom nga may mootuwaat soxnaas gileem moom baaxut soxnaas gileem moom loo ko mën a taajal ci àdduna mën na koo timmee ko farax mais mu nga yokkale ko lu ëpp loolu ba pare boole koog fiir nag léegi nag bu yokkamti koo léegi ba maanaam tey la mu doon séntu ni tey lu mu bëri ko xool da lay yokkamti ko léegi nag góor ñi toujours nañuy bàyyi loo xel te di ko suuraale kon de xanaa soxnaas xëti ak soxnaas gileem bu ñu war a soree du parce que benn bi la rek mënuñ yëg doo leen yëla rek parce que comme ni ñu doone noonu mala rek noonu lañ bokkulewut nag kon ban soxna dañ war a jël waaw góore waay soxna si mu war a jël ba ci njëkk ki nga war a jël mooy doo ko jël ak famille ngay jël famille waaw famille maanaam Seydina Ibrahima tey bu yàlla dugalee te yow nga dañu ne mag ñi dañ daan wax duñu wax ku la jur ku la yar la ñuy wax ku la yar waaw bu yàlla dogalee sëñ Ibrahima tey yow ci misaal ni ma la ko mën a waxee tey tout tànk yi la yàlla jox di la ko jàngaloo jigéen na ci nga di leen jàngal xamal leen jigéen ku baax nii lay doxe jigéen ku baax nii lay defe kooka dina xam ne
kii nii teg nañ ko ci yoon bu baax jàngal nañ ko jàngalin bu baax xam na diineem ba pare ñu ngi ko ci yee léegi ku mel noonu boo ko jëlee lu ne mën nga ko ca am waaw bu boobaa it nag it bu mu doon tey sa classe bi nga xam ne ni tey yow comme ça tey yow mën nga leen di jàngal mais tey du tey nga leen di conseiller ne bu ñu àggee nañ ciy boole jàng digg yëpp jigéen ndax njàngu bu jigéen moom sustu na sustuwul mën naa dem ba ci digg ba mu ba ay mbokkam baloo ko bu fekkee nag mu bàyyi dugg tey ñu maye fa muur ko mu dem te jàngutu togg mën ngaa lor doomi jàmbur doonte xam ne diine mais su ca dee boole nam xamee diineem di ko sàmm noonu la xamee togg di ko sàmm ba pare yàlla dugal na jëmmam it am na mu mel nga xam ne ñuul daal ñaaw lool daal ku mel noonu moom boo ko amee soxna suuf baax. kon de xanaa ñi nga xam ne ñooy gisante ak soxna yi ci internet bi. di takk wala daje ñoom ci mbedd di takk erreur la. loolu de xanaa mooy portaatum soxna rek te dañ ne portaatum soxna poñetitum doom. poñetitum doom. portaatum soxna. poñetitum doom. loolu la. maanaam boo fekkee da ngaa sama kaas yi dégg jorof. moo tax affaire yi xaw ma koy leeral. xam nga fi ne boo foree nii soxna nii doom jën cee amee noonu lay mel xanaa déggoo ñu ne la exemple koo bañ càmmiñam rek bul takkub jigéenam koo bañ càmmiñam ku ne bul takkub jigéenam ndax fi ne koo takkub jigéenam rek mu andil la càmmiñam. maanaam jabar da nga koy waaj. jabar waaw jabar maanaam da nga koy bàyyi xel ndax moo lay andil ëllëg ki si biir la ngay bëgg ëllëg doom ju baax doonte baax ko ñaan ko am na solo mais li ci njëkk mooy ndey ju baax moo jiitu doom ju baax. dëgg la. parce que doom dëgg la yàllaa koy joxe waaye nag toujours ngeen dégg yéen borom xam-xam ba ñu bëri ne yàlla ju ne bàyyi sa tool léegi boo nee doom ju baax ba pare am soxna soo xamante ni bi moom du julli du woor maanaam ay wàllu diine yooyu amu ko yow ma nga xam ne yàlla dogal na ngay góor yaa ngi góorgóorlu tuuti ci néew ci diine yow it doo ko ci wax lu may danga ko ci oyofal noonu yàlla di mën na leen koo may waaye xam naa ne leneen mën na caaxew de ndax yàlla moom du juum di jaawal. waaw léegi kaay nag léegi wax nga soxna yu pare. léegi góor ñi rek. léegi góor ñi. maanaam soxna si wër borom kër. moom ko leeroon. góor gu ci wër mooy góor gu am diine yaa ngi dégg góor goo xamante ne bii maanaam bul. góor gu am diine mooy góor gu jullee ko wala. waaw kay xam nga la may am diine. xam nga yàlla suñu borom. premier jaamu yàlla la wax góor boo nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla nangoo sàmm sa bopp boo amee góor gu mel noonu kooku yaakaar naa ne am nga waaja ba pare ñu yar ko nag yarinu baax ndax fi ne ñaari nga gis góor nangoo liggéey loolu ba pare suñu borom dogal tey mu jékku àdduna loolu mais day bew ki ci gën nag mooy nga daje koo xamante ne bii ku ñu yar ko fi ñu ko war a yare jàngal ko mu nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla ba pare nag yéwén ci soxnaam. waaw ba léegi dégg ma nga wax góor gu am xaalis. góor gu am xaalis. am xaalis. pour lan bokk ci. am xa ci la bokk mais xam nga sëy yow. comme kii wër quoi maanaam kii wër dem wëri góor gu am xaalis. waa doonte ci la bokk li ci gën. mooy ndax fi mu ne ba muy xaalis it fi mu ne. mbëggeel day lu xaw a sew yu ne ci biir nit mën naa yor tey àdduna ak la ca biir tey dem takk nit. te fekk sàllaaw lal ba ñu séq ni fi ne nii comme ay matt ci moom gis koo xam ne nii maanaam mën naa bañ a yor lu tuut lu néew takk koo xamante ne bii maanaam tey lal ba ñu séq tey maanaam tey lu mu xat-xat mu ngi mel ni mu ngi biir àjjana sew yooyu dafa mat di bàyyi xel ci biir. kon daal su ma déggee daal góor gu am xaalis bu ko ñàkk amul solo. waaw solo mooy ki la bëgg. waaw ki nga bëgg moom moo ci am solo moom. yàlla nag nañ ko baax nag ndax it nag bu fekkee ku la bëgg la te du ko baax moom. da ngeen problème. waaw kon daal na bëgg baax. waaw bu boobaa nag. nangu liggéey am diine. waaw. kon jigéen bi war la war a wër. waaw amuk taal bi teg ko ci. amuk taal bi yoonu loolu la baaxoo. waaw taal bi waaw. soirkal la. kon mu nekk ay conseils yu am solo yoo xamante ni daal dañ ko ca njàmba sax. jërëjëf. ku nekk war ci bàyyi xel. kalaasu Abdoulaye Ndiaye nga xam ne takk bu njawar. bu ñu takk bàyyi xel. doo ko yaatu. mu daal falaa yem man. barakallah bu ñu takk bàyyi xel. moytu jigéenu xati. mbët ak gileema. waaw. yaakaar naa loolu lépp leeral na ko ci biir wax ji. mu nekk conseil yu am solo. kon suñu isaan ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. amoon nañu mbégte bu baax a aussi bokk ak yow plateau bi. ginnaaw njàng mi ko yëpp sax ni koy mujjee jëlee expérience. ndax àdduna moom li ñuy wax rek. saa boo xëyee ak leçon bees. foo ko mën a jëlee nag baax na. li am solo mooy na nga ko am rek. dëgg la na nga ko am te boo ko amee na nga ko jëfandikoo pour mën laa jëriñ. kon ñu ngi sant bu baax a baax di la gërëm ci conseils yi.
ak nangu invitation bi. ñi ngi sant bu baax a baax aussi ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu. ci suñu chaîne bi Nour Mouniang TV. ñi nga xam ne aussi abonné gu nañu abonné. boo duggee ci biir ba gis foofu ñuy kiyee. nga bës kolos bi boo defee nga mën a bokk ci lépp loo xamante ni ñu ngi koy def. seen bi seen la boo xamante ni dañ fay jàllale lu baax. lépp luñ gis ne lu baax la incha allah dinañ ko wane fësal ko ku nekk gis sa bopp. loolu moo ñu tax a jóg te incha allah loolu ci la ñuy sax. ñu ngi mën a changé. kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. barakallah. inna nabiyana rasul ahmada hadamu man la yazal samada